kon mbokk jullit yi ñoo bàyyi xel ci fi ñu yem foofu junj rek la waaye lan moo indi rañaan gi lan moo indi rañaan gi parce que yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko defal formation bu mag ci rañaan gi moo tax bi mu ñëwee ci la gàddaay yàggul dara ci la commencé xeex ak yéeféer yi yàggul dara ci la aay yi wàcc ak doole yàggul dara ci la ubbi Makkatal Mukarrama yàggul dara ci la lislaam bi tasaaroo ci àdduna bi waaye laata loolu di am yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla digal ko ni que nag ayoo jàngal mooy étape bi njëkk jàngal kon jàng mooy mbir mi jàng rek mooy mbir mi nit ci sax danga koy jàng lépp danga koy jàng kon ñàkk jàng musiba la jàng nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def waaye loo jàng dañ koy jëfe et boo jàngee te jëfewoo du sotti jàngal ba université àggal fa gën a kawe waaye boo amul métier du sotti boo jàngul doo mën a jëfe waaye boo jàngee te jëfewoo si du sotti yeneen ci bi aleyhi salaatu wassalaam yàlla di ko iqra mu ne ko waaw nabi xari mooy mënuma jàng ak du may jàng Jibril daal di koy mboq boobu ñëkk tokkat ayu loolu mooy li nit di daj ci daara daj ci ay problème xiif mar rafle tumuranke am problème loolu la doon jàngale foofu ñu xam-xam mënoo ko am te tumuranke woo sonn loo nekkoo ci ay tolof-tolof fokk nga jàngi xiif fokk xiif dab la mar dab la coono dab la iqra jàngal waaye lan lay jàng mu ni ko ismu rabbik turu sa borom nekk te la lépp nekk turu sa borom te la lépp nekk te la teraanga nekk yu àdduna yëg yu àllaaxira yi moo tax mu ni ko iqra wa rabbukal akram waaw jàngal rek maana alquran ak sunna teraanga am teraanga àdduna bu àllaaxira doy na sëkk suñu waxee alquran ak sunna ku nekk jàpp ne avion bokk ci kay ordinateur ci la bokk parce que mënoo defar ordinateur wala nga defar avion wala nga defar n'importe quoi ci wàllu science te jaaroo ci li yàlla bind kan jàng bi ngay jàng mu am ay résultat yu lay jëriñ àdduna ak àllaaxira mi ngi ci alquran ak sunna yonent bi Muhammad kon jàngal ismu rabbik alladi akram allama bil qalam allama al insan ma lam ya'lam
kon mbokku jullit yi loolu ñu bàyyi ko xel waxtu wi moo ñu ko dul may waaye ñu bàyyi xel ni parcours la bu am solo ci jullit bi war ko xam ndax daf ko war a gëm waaye du interprétation yépp la ñuy gëm nag léeg-léeg nit ñi xaabaabal ci lu bare bari nag waaye li wér moo yonent bi dugg na safara ba visité que ba wax ñu xeetam ña cay dugg ñu ci dugg safara ban càggante la ñuy def ba dugg safara dugg naa aljanna itam visité ko yàlla wan ne que ay kawteef yu bare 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 waaye jox na ko julli nag julli laa mooy kadu soo bëggee maanaa yooyee nekkoon ci rajan bi lépp nga am ma résultat ya fexeel fonk julli respecté julli ndax katu yi yàlla jox yonent bi yépp jox ko xeet bi yàlla mi ngi ko tënk ci julli moo tax yàlla jox ko protection ni ko del julli li lay protéger ba dara du la mën a fanqal xéewal yooyu yàlla suñu borom di dencal yonent bi ak ay xeetam la la ca mën a aar ba ba yàlla def nga mën ci jot mi ngi ci julli inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kon ñu ngi tënk foofu du fi jub yàlla du fi dëgg ci ñun la yàlla bi jégal yàlla booy jégal yàlla musal ci xel bu ay bët bu ay laam mi ñu ay murtad bokkaale ñaaw te fekk bakkaar yi si beneeg sabe yi ñàkk ak ndoor xiif ak mar rafle te baranke musiba ak balaa gàtti fan jéegi ñaaw ak ci yàlla musal yàlla baal ñu jégal ñu musal te ñu baal suñu way juri baal suñu way daw li baay juri yëpp jégal musal jëram la yàlla dolli ful mucc xeewal yiw jégale yërmande nga dale jox ko suñu yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu ak saxaaba yi suñu baax njëkk suñu baax mujj yàlla jaay doonale yàlla suñu ndimbal yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla nga làq fa yàqagul ñu feebar ne hôpital ak dina ci kër yàlla saafara leen borom aaju yàlla fa seen aaju ñu ne ci tukki yàlla sàmm ñu leen dem si jàmm ñëw si jàmm borom tiisi yàlla tegg leen si sopp ko ci ay yiw ñu faatu tey julit yàlla jéggal leen jéggal ñu jéggal mboolu julit subhanaka allah la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh